ayca Habib Ba nga wax ak ñoom waaye di leen xool ndax niin nañ wala niinuñu moom Niang bu Ndaw ak Ama Neex 77 147 52 52 numéro garab bi la impuissance sexuelle yokku ngóor a neexal kër WhatsApp ngeen ma mën a jotee nee naa leen ku ma seet sa kër neex ku la yaboo dina la respecté Ama Neex Niang bu Ndaw arbitre nga wax ak ñoom li lamb nangu ak li lamb bañ moom Dramé. ayca l'expérience face à la jeunesse encore Niang bu Ndaw mën nañ ne Ama Neex moo ko jiitu ci lamb lu bari waaye ñu xool ndax xale bi day jéggi mag bi dem wala mag bi da koy freiné comme def moromam yi ndax Ama Neex ku ne xam ne képp kat yalwaan la. arbitre sifflé na 19h10 minutes. 19h10 minutes. daal di sifflé boobu la combat. Ama Neex nee na ko dama am ngëm. Ama Neex Niang bu Ndaw. ayca ñoom ñaar 19h10 minutes lañ sifflé combat bi. turandoo jaar na turandoo bu ndaw bi jaar na muy Niang bu Ndaw. muy yéen. laa ilaaha illallaah. Ama Neex daan na Niang bu Ndaw. Ama Neex daan na Niang lii lan la. waa Niang bu Ndaw bi lu ko dal. Niang bu Ndaw bi lu ko dal. boo ko xamee lii ma ne ko lii lan la man daal Niang bu Ndaw bi jaaxal na ma. Ama Neex moo ëpp doole wallahi azim moo ëpp doole. lan moo ëpp doole. Ama Neex moo ëpp doole bu duggee day feeñ wallahi azim moo ëpp doole. mais bëre bi daa gaaw la moo tax mu gaaw. non ñoo ko daax a bëre ba bëgg a safare gën ko gaaw Niang bu Ndaw bëriwul sens ci combat bi lamba la rek mais ñi waruñu bëre Ama Neex. mais moo suruxal boppam nag. ah moo suruxal boppam. waaw non daa am lu muy bañ parce que xam na ne bu taxawee li ñu daan def nit ñi lañ koy def. moom lan. mooy jël si ko daan ka loolu la doon bañ mais ñoo mën ñoo ëpp doole. waay Niang bu Ndaw lu mu bëre nii. nee na du génn géew bi. Niang bu Ndaw neen du génn géew bi ndeysaan mbokk yi. Niang bu Ndaw siisu na. noo de. ça va naka mu pël bi rek. yaa nam naa la yaa ngi jàmm. da ngaa découragé. ah. da ngaa découragé. waaw découragé wu naa ndax damaa bëggoon sa waay daan. damaa bëggoon sa waay daan. mais ni mu bëree bëree lan la bëree. non nu mu bëree moom baaxul moom vraiment pare ndax daa waroon xaar. ki si mel ne kii moom booy bëree moom da ngaa war a taxaw xaar quoi mais mu at bi na pire rek mu daw dugg si ay tànkam. mel ne ku ko ragal loolu du yoon quoi lu mu bëree loo moom vraiment pare la baaxul moom. maanaam moo suruxal. ah. moo suruxal boppam. moo suruxal boppam. moo suruxal boppam ndax vraiment lii du yoon quoi lii du yoon mais yàlla baax na. ziar na. non saa lu mu demee moo loolu pël. ah. saa Niang bu Ndaw saa un deux trois saa mu daw moo loolu. daa daw. non non daw saa moo loolu dawal tee dafa nang amul mu ñëw def li genre yooyu moo loolu. maanaam daa waroon xaar. waaw. maanaam daa waroon xaar waru woon. waaw. da ngaa mer. instant yow da waaye lis ñaaw combat boobu lis ma bëgg ma jàpp Ada Fass door ko ba pare tàng. un mois ma lay wax combat bi un mois. Macha. kii doo ko songu. Macha lan la. non kii bu mu ñu songal kii. kii un mois ñu répété combat bi amul songu. kii mooy song ba capté ko kii ku kenn du ko songu. waaye barki alxuraan kii waru ko songu waay Macha ngi jooy. Macha nee na waru koo song. ñama la. waaw Pël gi nga lamb ji nu mu demee Niang bu Ndaw combat waru demee nii da war a taxaw xaar gan gi. Ama Neex kenn ko song boo ko songee dale suuxal nii la defoon caat daaw dafa fa yàlla daan ko Ama Neex kenn ko song Niang bu Ndaw da war a taxaw déglu gan gi say loxo jot na bu ñëwee nga daa bëgg ku billahi wallahi daa war a daanu rek quoi même bu ko déglu woon bu daanee dañaa nii la war a demee quoi lamb la rek barke alxuraan kërëm bëgg a dee da ngay jël sa temps boo amee ba bëgg a dee ñun nu mu daanee baax na jël temps bu bëree ñu daan ko ñu xam ne bëri na daan mais daa ñëw soobu ñu daan ko Dias waaw taxawal rek nag lamb la. waaw Pël waaw non daa juum rek waru woon songu daa waroon xaar. mais sax ñëpp a ngi ne waru woon song. waaw dafa am pression ci lamb ji waru am pression boobu noonu. mais lan moo tax moom chaque fois day am pression. waaw mais loolu lu ñuy liggéeyaat la incha allah léegi mu jeex loolu dara waaw. dañ ko gisee mu song noo def yow. waaw parce que sant ñu ko loolu waxuñu ko loolu entraîné wuñu ko loolu taxawal xaaral Ama Neex ñu ne ñëw
amul lu muy yàqamti amul pression bi muy am ba war a dem di song ji bay surux waaw loolu moom la. maanaam li mu def xelu boppam la def. xelu boppam la def mais du nekkul nañ ko sant dem loowuñu ko xeexloowuñu ko taxawal xaar ko góolu ko mu ñëw nga jàpp ko daan ko. combat bi lu mu leen jaraloon kon moo bëre moo daan boppam. waaw dëgg lu ma wax ni combat bi jaral nañ lu ne amul luñ ci tegut moto sax amatuma ko ndax combat bi engrais sax amatuma ko ndax moto combat bi. combat bi ni ngeen ko gisee dafa mel ni seen xool neexul. non suñu xool neexul ñun ay doomu géejawaay lañ deretu géejawaay lañ buñ sañoon géejawaay rek mooy am ndam mais li xam nga métti na lool baa ci Serigne Touba. léegi Siteu Balla Gaye. loolu waxatuñ ko kooku lëg la. kan mooy lëg lëg bi rek Siteu lëg la. karoot lëg bi rek dañ koy jàpp daan ko mënut a rëcc. le 20 loolu suñu lamb la géejawaay rek ndam la am géejawaay yàgg na. yow yaa ngi ko naan nii xanaa Siteu. man Siteu la 100%. yàlla meen bi waaw. nee na Siteu lëg la loo koy wax. non non day sóob rek Balla Gaye màggat na Siteu da koy jàpp daan fii la koy daane fii. fii la kan mooy daanu fii. waay Siteu mooy daan dañ koy dóor mu daanu Balla Gaye dóor mu daanu lañ koy def moom waay saa waay laa bi ci jaar. ñu dem. wala waa ji boo ko song diggante fii ci yooyu kii kiis bi nga song jëm kaw mais si suuf boo ko amatee boo ko songee day def nii te yow njool nga bu la suruxee da nga def ko adap bi barki yonental ma boo ko suuf dem ko adap bi moom kay daa surux ba toog si kaw. billahi wala talay sama bakkan njaboot nee na ko waa ji boo ko songee suuf da nga def ko adap bi wax na ma ne waa ji boo ko song diggante fii fi nga koy song mais yow xale nga looy yàkkamti entraîné nga pare nga toogal say tànk ne tekk mais nga ñëw bëgg a jeexal lamb ji am ne xajal ko non du pression waaye man lii xaw ma lan la waaye tamit ñun moo ñu tooñ quoi. waaw sant sa jarba tey def na musiba daa mel ni de. saboté na suñu làmb saboté suñu làmb la def. moo tax stade bi yëpp a ngi wax. saboté kenn du ko baal. kenn du ko baal saboté. li mu def kenn santu ko. kenn santu ko. ama neex moo lay song nga fàqat ko mu def 4 at yow nga dem di ko song. te moom waxoon ngeen ko. barki yonent yàlla Muhammad ama neex moo lay song def 4 at. kon maanaam moom Niang bu Ndaw daa def lu ko neex. lii kenn du ko baal. barki waaye baal leen ko nag daa wallaay kenn du ko baal. xale la nag est-ce que du pérection est-ce que du pérection. Rasulullaay kenn du ko baal def na li ñu war a def yëpp. daa metti barki yàlla. li la am àdduna moom mooy ñëw confirmé. billaahi. billahi dañoo sonn billahi dañoo sonn war na yàlla dañoo sonn. lan moo leen sonn. ñaan man damay xaar dañu kaa liggéey xaw ma nu mu demee noonu billahi wallahi jàpp yow ma ñaan 10 minutes yow yaa ngi jàpp si ko rek nga am nga wëndeelu xoolal loolu ñaan pression ma xaw ma sax la war a wax ñaan billahi dañoo tooñ pérection la bëree quoi. dañoo tooñ billahi dañoo tooñ billahi papa ji waa lan la. kon jàpp si rek ngir yàlla. waaw waxal rek sax dana jeex. jàpp si rek wallaahi lazim. li mu bëree santoo ko. non mi ngi noonu daal. lan la. maa ngi jégalu lan ban déception nga am ban déception. yaakaar ma ko woon nii. non xam naa ne sa xol neexul. billaahi maa ngi jégalu mais daa am leneen loo foogoon ci combat. billaahi maa ngi jégalu. maa ngi jégalu Niang bu Ndaw est-ce que jotul ngeen gën a waxtaan ak moom. non dinañ ci waxtaan incha allah dinañ ci waxtaan incha allah. tey xol yi neexul. massa waa Géejawaay. am fit ragal li mu def te bari doole xam nga sànq rek ñoo ngi toog man ak xaas ñuy wax mu gis sama neex ma ne ko tey xama neex day naxaate boo ko gisee da ngay def nekku ci dara mais tey bokk na ci mbëri yëpp doole ci làmb ji tey naxante nag ki nga xamante ni moom mooy Niang bu Ndaw songu te waruloon songu parce que c'était pas le moment yàlla may ko ndam mais dañ koy féliciter journée bu neex la vraiment Gaston Production ñoom ñi ngi béy seen wàll ci tool bi félicitations à Mbakan pour te dire que ni rek mi ngi def li nga xam ne moom la bàyyi def di indi classe di dundal làmb tey nag ñu teew fii bis bi nag li tax tey mu neex parce que ñun ki ñu teewal tey ànd ak honorable Ablaye Diop Xaas ki ñu fi teewal mooy sëñ Baara Mbacke Dolli bi nga xamante ni tey honorable tey jeunesse bi ñoo ko ñor lépp loo xamante ni jeunesse bi bëgg nañ ko rek mu ne leen dinaa ci xar sama tànk bi parce que réew mi jeunesse bi ñooy ñi nga xamante ni ñoo indi changement ci réew mi donc tey mu ñëw indi Ablaye Diop indi ko ci làmb ji dimanche passé mu ne vraiment dama kontaan ci teew ci làmb tey parce que journée alburax journée bu neex d'ailleurs macha allah tey mu ne nag làmb dañu amul ku leen taxawal ku leen jàllaleel li nga xamante ni mooy seen message c'est des incompris mu ne tey li ma gis fii président dina ko dégg Bassirou Diakhar Diomaye Faye ki nga xam te ni son excellence monsieur Ousmane Sonko dina ko dégg parce que ak le ministre tamit dina ko dégg ba nga xamante ni tey il faut que ñu jàppale ndaw ñi parce que ndaw ñi nee naa la bokk nañ ci ñi nga xamante ni tey ñoo tax changement di am ci réew mi. waaw Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly li ñuy wax rek moom mu nga Touba mais xel maa ngi fii ndax depuis sànq mu ngi wax téléphone ak ñun ndeysaan mébétam yéene woon yëpp mooy fekk woon bis bi mais nii la ko yàlla dogalee dañuy profité nag di féliciter Ama Neex di encourager Niang bu Ndaw lamb nii la ñaa xale la dafa nekk ci yoon na gën a dem liggéey waat Ama Neex moom ku mënul daan amul mooy li mu wax ci kaw rek gars yi dañu maa tële te dañuy wax ni mag bu yàggee day xam loo xamut ku xam loo xamul la da nga koy moytoo noo yëgut Ama Neex loolu la woon tey Niang bu Ndaw lii nag
conseil la ci xale jeunes yi buy jëlaat ama neex xam ni ki ñuy bëri du ñoo ko ëpp doole rek de parce que booy jaay nit doole mu jaay la xel pour ngeen bëri day jafe. mais yow xanaa conseil woo Niang bu Ndaw ndax gis nañu ëppoon presse am mu jël yére sol ko def ci say photo ba mu fees. waaw léegi loolu conseil bokkul man du ma mbëru lamb. mais nga conseil ko yow li nga fi wax léegi boo loo ci génnee. ma ca kaw ma ñëw mënu ma xaas sa waay macha allah taxaw na waaw kon kay xam nga ni kooku xam nga la dëgg lay kontaan. sa xel da nga kaa waroon jox sa xel. ba man lu ma xam ci lamb pël loolu kay xanaa fi mu ne nii kay dañu ko loolu dañu koy bàyyi wax nga li ama neex di bëri. d'accord daa li wax am na solo de. ama neex day Niang bu Ndaw day def fu mu jógee parce que moo ma ko wax ca kaw ama neex moo ma ni ca kaw ni ma gars yi dañ maa xamut waaw nag comme gars yi dañ maa xamul ça veut tout dire waaw loolay problème bi te attention ama neex ku jara moytu la Lac de Guiers nag lay laaj ma wax leen ko fii nee na nañ ko ko jox Albourakh Events